أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñoo ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal njiwu àdduna ak waaw alaxira ala kulli xaalin seen jotaayu asraar ki leen ko defal di seen mbokk Sëriñ Mamadou Sylla Firdawsi Asraar tey ñëw ak yéen jotaay bu am solo boo xam ne dañ leen cee fas yéene jox solo faj aajo ci képp koo xam ne am nga aajo ci wàllu alal yi àdduna yi te bëgg yàlla saafara la ko ci lu gaaw secret boo xam ne mays naa wax ne secret latif la nekk suru bu am solo nag incha allah taala di ñaan ñëpp ñu teewlu ko te fas yéene ko bind man koo denc ndax suru loolu la jëriñ koy bind incha allah taala di wax rek li tax ñu baaxoo di joxe yi bëgg laay bind ak suñu mbokki dongo daara rek la waaw kon man arada ay yejida xada wa hajarin képp ko xam ne daa bëgg faj aajo incha allah fa yaqraatul xaatim fi qirtaash wa yaktubu fi jawfihi ma arada min asnaafil maal wa yaj'aluhu fi daaxili jaybihi wa yad'u ala shukri ya latif 4655 dubra kulli salaatil farida ba'da samaaniyati ayyaam mutawaliyat incha allah ay jumla tax ñu koy bind nag pour ñi topp te nga xam ne arab rek lañ dégg te nekkun ci réew mi di Sénégal dak la laal da ngay bind xawaatim bi ci baytu xaal bi mooy ci dégg bi nga def fi bind li nga soxla ci xaalis di sikkar nag tur wi latif ci 4655 yooyu nag moom lañ tëggee xawaatim bi waaw xawaatim musallas bi 4655 moom lañ ko tëggee mu nekk nag xaatim bu am solo boo xam ne aajo ju waay am lu nit soxla rek ci aajo jooju rek da koy daal di jël mu xadat ko dugal ko ci baytu xaal bi fii nga xam ni baytu xaal mooy place bu widdi bi nga xam ne dara nekku ci mu dugal ci aajoom incha allahu taala bu ko defee bu neexee yàlla bu andi dogalu yàlla incha allah su ko weddoo ci diir bi nga xam ni moom lañ wax mu weddu ko muy diiru juróom-ñetti fan incha allahu taala yàlla dina daldi fa ci aajoom ci kattanu yàlla incha allah adat bi dem ci biir nag muy 4655 boobu moom la jaaxal ndax boo jëlee 4000 nga yokk ci jëlaal muy am sax ko raw yeesu 644 boobu boo ko yokkee ci 4000 te 4000 xam naa rajo yi yëpp xam nga ko dañuy bañ a guddal vidéo bi gën a gudd waaye daal ko daal boo jëlee 4000 yokk ci 644 mu lay jox mu jox la 4644 léegi 4644 yooyu nag boo ci yokkee araf yi jëlaal yi muy am sax ko raw yeesu araf yi nekk fukki araf ak benn tollu xale du huwa boo ci yokkee araf yooyu nag moo lay jox 4655 kon 4000 ngay jël yokk ci jëlaal 644 yokkaat ci itam te 4000 mooy 4644 yooyu nag boo ko xoolee mooy tolloog 36 latif 4644 mooy tolloog 36 latif nga daal ci yokk nag adadu 11 muy adadu xurufi jëlaal yi mu jox la 4655 mu nekk adad bu doy waar moo tax secret bi nekk secret bu mag incha allahu taala kon tey secret bu ji lañu indiloon nekk secret jëlaal bu mag di ñaan ñi nga xam ne yéen ñu topp képp koo xam ne gën nga ci jotaay bi nga abonné su ko defee vidéo bu ñu dugalee ci rek ngir laay biir leen ko bëgg am yéene ngeen jëriñ ci ngeen mën cee jëriñu te ngeen di like vidéo yi ndax nañ loolu mooy may de doole seen bi incha allahu taala seen jotaay asraar ki li nga doon defal ci seen mbokk sëñ Mamadou Sylla Firdawsi Asraar te ngeen def ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko saaku ci yéen wassalaamu aleykum